buntu mbég mu taxawal ci say mbir ànd ak xel ñaar boobu yëkkati ko ànd ak sutura donkaas gu taxawal ci say mbir ne la jàppagul gu lu feeñ donkaas gu taxawal ñaari yoon ànd ak ay wor-wor xeex ak góor ci sa kanam nee na wor-woru place ci yow gudd fan gu taxawal ñaari yoon ci yow gaaw jàmm yeex jàmm sàkkum kaw ñetti ndabu laaxi ba tey génnagul du sarax bi day ko génne nee na bis boo ko dajee nee na taw feex la mucc la nee na papier blanche bi 9 la na nga ko génne nga saraxe ko ñaan ci li nga bëgg a jox ko 9 xale mais kenn ku ne day ànd ak pièce su 100 francs Mamadou nee na mu ànd ak bopp bu yëkkati ku def wërsëg def sutura ci yow ba tey mu def bopp buy metti fan yi di la dalal jàpp sa ŋaal bi di metti ba ci sa keru bët yi da doon diis wërsëg taxawal na ñaari yoon ànd ak sutura mu def jàppandal lu ñuy taawu di la jox mu ànd ak xéewal liggéeyu mbooloo boo xam ne da cee ànd ak war nga cee am bopp bu yëkkati ko koo jëflanteel mu war la ci ay kàddu nee na mu nga liggéey bërëb fenn rek continuer du yomb de ndax sa rawaan toogul day cuuj di cap waaye danga génne say sarax tey ñaan di ñaan boo ko defee tey sàkk saraxu mburu ndax góor ga waxoon na la ko boo ko fonkee te yeew benn melo bi lépp dina baax waaye benn melo bi ba tey sagoo ko ñetti ndabu laaxi ba tey tegoo ko kon danga génne sarax yooyu nga def ko ndax mooy sa ngëneel bis boo defee sarax yi incha allah bis bu ñu dajawaatee di nga ne defoon naa ko. soxna nag dañ lay bàyyi nga présenté wu fàttali nit ñi tur bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di fekk ku ne fi nga toog di la jox sama loxo di leen wax soxna Nabou la voyante borom leget gi ñu ngi leen di nuyu di leen sant ci wóolute gi ak wut si gi ngeen may wut si doyloo ma it ndax kenn du mënul yàlla rek moo mën te li ñu àndal yàllaa ko wàcc ci suñuy maam ba mu yegsi ba ci ñun kon nag ñi ngi sant ñëpp képp kuy safoo soxna Nabou borom leget gi maa ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp jërë ngeen jëf yéen ñu toog. tey soxna Nabou tey suñ doon wax kan mooy soxna Nabou lan nga ñuy wax. waaw soxna Nabou de benn soxna su xeebu la. boo xam du dara. maa ngi dëkk Thiès juddoo quartier bu ñu naan kër Sëñ Ablaye Yakhine sama waajur bu góor fa la ganee sama waajur bu jigéen fa la ganee man miit fa laa ganee. li ma dooleel yépp foofu la soqee ko di leen nuyu bu baax a baax a baax ndax ginnaaw yàlla jàpp nañ ci sama liggéey bu baax a baax a baax. waaw soxna Nabou tey suñ ñëwaatee ñu ni soxna Nabou borom leket gi. leket gi fan la jógee ak tamit li la wuy si tey jii suñ doon wax fu mu jógee ñëw ci yow. waaw lii nag fi mu jógee ci samay maam la. fa la jóge ci sama wàllu baay. di nuyu bu baax sama maam Ndey Njuub di ko sant bu baax nga xam ne lépp moom la. du nuyu it sama bàjjen bi nga xamante ni moo yoroon lii avant man muy Fat Fall ñépp a ko xamoon ca Lazare. muy dox ba ñëw ci moom ba ñëw ci man waaye lii wit bi may feeñu booba maa ngi am fukki at ak benn ci la ma feeñu woon ay boobu doon tuub tànk lañ dañ daan wax waajur yi di xaw di nëbb ndax jamono doxoon na ba lu ñu waxoon bala muy yàgg dara suñu borom def loolu am léegi nag jamono di dox ñu am fukki at ak juróom-ñaar yëf yi wuy suñu di ñu commencé di ñu sonal di jàpp tànk yi duñu dox di téye gémmiñ gi di jaxase xel mi may bañ ndax booba lii dama ko doon bañ nanguwuma woon liggéey ko ndax dama ne woon du yëf xale ndax man sama famille ñëpp a yor xam-xam sama bàjjen ñëpp a yor xam-xam macha allah ci la loolu di dox ba ma nangu yëf yi mais bi ma ko daa nangu daal war na ma mbiram bu baax a baax a baax waaw war na ma mbiram bu baax ci la ñu nekk di ci dox di ci wax di ci dimbali jaamu yàlla yi ci lu doon nëbb li ko feeñal nag mi ngi jógee ci sama wóllëre yaay koo xam ne doomam dafa amoon jafe-jafe sama yaay nëbbatu ni ko demal nga waxtaan ak Nabou waaye te bu ma ci feeñ bi mu ñëwee mi ngi ma fekk sama kër yaay booba yëf yi tëddal na ma juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari fan yoo xam ne duma lekk duma naan fi ma tëdd lañ may defalee lépp jour bi may bàyyi ci la ma jox leget gi jox ma béjjën yi jox ma jat yi jox ma sunguf yi ma war a faje kooku bi mu ñëwee mu wax ma dimbali ko yàlla dogal li muy dogal lépp sotti kookoo siiwal mbir yi ci muusante
ni Nabou day seet Nabou day seet ku ne nag daw di ñëw ak benn maire boo xamante ni mi ngi dëkkoon Murit ga amoon benn yoon bu mu waroon a jàpp mu ñëwoon ñu am ko ci luñ ko ci waxoon bi mu demee loolu lépp it mu gis ko ci bi mu ko ci gisee it moom it mu commencé waat wër ba wax ji tas loolu moo indi soxna Nabou borom leget gi ah soxna Nabou su ma déggee kon mu sante nga tàmbalee lan moo la fa jëlee waa xam nga lépp lu mën a am ci àdduna ci lépp loo nekk ci benn la commencé ndax ñun ñi ngi dëkkoon ci biir marché bi ndax foo taxaw mu sante nga ni Nabou Fall ñëpp ma xam comme ni ma la ko waxee sànq fa laa juddoo waaye mbooloo mu bari dem ba xajatuñu fa daan toog ci mbedd yi te dëkk ci marché te liggéey bii di sutura looloo waral ñu jóge mu sante tey ñëw cité ouvrière ndax mu sante bi ñu fii ne ku fa ñëwuloon 7 heures ci suba nga joxe 100 francs jël numéro doo am doo dugg soo fa ñëwee 8 heures 14 heures sax taxul nga jóge fa du ci ñun nag yàlla moo ñu booleeg li ñu yor ñu doon na ko suñuy maam looloo waral soxna Nabou jóge mu sante mais du dara. soxna Nabou am na lu ma bëgg a laajaat mooy teewut yaa ngi continuer liggéey bi mais yàlla def na ñi la xam bëri na Thiès waaw mais tamit dafa am loo xam ni dañ koy xaar ci yow te gisaguñ ko mooy nit ñi xamuñu fan nga nekk xamuñu tamit foo féete te yaa ngi biir Thiès waaw bi ma jógee mu sante maa ngi ñëw cité ouvrière koñ buñ naan Balabé 2 ci près de l'internat Diaw ndax ku ñëw ba ci internat Diaw ak fi may liggéey benn la du ñàkk nit ñi xamuñu fi ma ne ndax fi ma nekk ba tey mbooloo moo fi nekk mbooloo bi ngi ñëw partout dans le monde fu ne la nit di jóge di ñëw ci man di nuyu sama mbokk yi ci diaspora bi yépp ndax doyloo nañ ma macha allah yaakaar naa ne li may seetal li fi ne li fi nekkul moo ko ëpp li may faj li fi nekkit li fi nekkul moo ko ëpp ndax GP bu ne ci àdduna am naa ko kon nit ñee may wuy si mais nag ku ma soxla soo ñëwee cité ouvrière soo ma contacter rek incha allah di nga xam fi ma nekk ci kàttanu Yàlla. waaw soxna Nabou yow seet xool nañ ni yow yemoo ci seet rek yaa ngi def tamit li nga xam ne mooy social lu tax social bi ak social bi tamit ci lan nga koy yëngu ci lan nga ciy yëngu noonu waaw social bi li ko waral dimbale ndax al muslimu akul muslimu jullit ay mbokkam te nit bu jaaxlee ba ñëw ci yow nga dimbali ko suñu borom moo la koy fayal boppam te biñ koy sos volonté lañ ci amoon rek parce que mbooloo mi bari na danga daan gis nit ku rang ba war a dugg nga yaakaar day seetlu bu ñëwee soxlaam la lay wax soxla bu doon fukk la nga yor benn ba nga wut fukk ñu la jàppale soxla ba mat moo waral social bi ba tey yaakaar naa ne ay junniy nit nekk ci social bi ñu ngi ciy jàppale nag ay nit ci wàllu koo xamante ni danga tawat wala danga yor ordonnance bëgg mu faju waaye ci farata daal lañ koy teg ci farata wala ku wàññeekule ndax yàggul dara biñ fi demee ba ginnaaw côté Cilmaxa am kuñ fa fekk ji woon koo xamante ni boroom këram dafa wàññeeku bàyyi woon ko ëmb bi mu wasinee ñun ñoo def lépp dem fekk ko ba fa mu nekk jàppale ko te yàlla rek tax loolu moo jur social bi daal dimbale te yàlla rek tax ndax liggéey bi moo jur social bi parce que moo jur mbooloo mi nekk ci social bi. soxna Nabou xam naa bi mooy dernière laaj bi tey ji yàlla dimbali na la ci xam-xam goo xam yaa ngi ciy dimbali doomu aadama yi tey jafe-jafe yi ngay gën di rencontrer ci li nga xam ni tey dalay metti wala loo xam ni dañ koy gis mu metti la tey ji yow ci lan nga ñu mën a expliquer ci loo xam ni yow am na loo xam ni dina la toucher soo sañoon da nga koy saafara goo xam ne wala soo tëddee sa xel dina ci dem ak yooyu. sëñ bi yàkkante gi ci réew mi doy na waar de liñ naan ma dangaa ñaaw njort du ñaaw njort wàllum sëriñ boo ci nekkee faaw nga ñaaw njort ndax lu nekk ngay gis lu nekk ngay dégg ndax amuñu téeméeri at mais gis nañ téeméeri kanam wax nañu téeméeri gémmiñ te version bu ne la ñuy dégg yàkkante gi doy na waar de fekk nit ci këram
nga xabtal ko ba mu génn biir këram nga toogee place am nga fekk ndey ak doom ñu nekk ci seen jàmm nga yàq ko ba doom ja dootul gis ndeyam nga fekk ñaari sëy yu neex lool nga ni sëy biir du fi am maa fay toogee metti na de jamono ji sëñ bi ku yebu del waajal sa bopp bala ñu lay waajal ndax jamono gi Nabou fàttali ñu numéro bi ak fi ñu nekk. waaw man maa ngi cité ouvrière képp ku fi ñëw boo ñëwee ba terrain raay ñëpp a ko xam dangay jàdd ci sa droite fi terrain bi jeexee kon ne tout droit ba ci poste courant bi nga jàdd sa gauche laajte internat Diaw boo ñëwee ba ci internat bi rek boo laajtee Nabou wala nga woo ma di nga ma jot numéro téléphone bi nag 77 la 872 38 28 78 545 57 62 numéro yaa ngi noonu jërë ngeen jëf ci laaj